DG nee na comme état du Sénégal dafa fas yéene def recours si décision bi nga xamante ni juge Sabassy Faye génnee na ko Ziguinchor te mu ne nañu delloo président Ousmane Sonko si liste yi DG nag nee na moom fu mu nekk nii du delloo président Ousmane Sonko si liste yi tant que décision bi définitivul loolu la wax te loolu moom amu si droit quoi loi électorale bi si boppam. communiqué bi nga xam ne la direction générale des élections génne na ko communiqué bi c'est tellement laconique parce que amul benn article boo xam ne cité na ko bu fekkee wax ni dafa wax décision définitive amagul ban décision définitive le tribunal d'instance est à premier à dernier ressort kenn mënul def appel pourvoi en cassation nga mën a def ba fi may waxee yoonu pourvoi amagul déjà fi may waxee nga pourvoi amagul te booy pourvoir en cassation dañuy appliquer décision bi parce que nous sommes en matière administrative ma baamuwaat ko le recours n'est pas suspensif comme ni nga xamee ni bi ñuy décider Pastef dañ ko appliquer te ñoom def nañ recours ak yeneen kon lii ñuy wax ni dañoo violer la loi def lu leen neex président Macky Sall waxoon na ni bépp décision de justice bu ñëw dana ko appliquer waaye fii violer na la loi ak maa tey li gën a graaw nag mooy les fonctionnaires de l'État ñoom ñuy taxaw di layal loolu parce que lii kenn mënu ko layal mënuñu citer benn article vraiment ñun xaw ma ci benn genre réew lañ nekk waaye état de droit nag dafa obéir ay règles yoo xam ni nous sommes en état de droit l'état de droit bu ñu ko waxee mooy l'état qui est soumis au droit yow état bu fekkee yoon dafa la daan yow da ngaa war a veiller daan boobu ñu teg ko sa kaw yow yaa war a veiller que ñu appliquer ko parce que nag ñi ne ci kaso yi yëpp ay décision de justice moo leen fa téye décision de justice yooyu téye leen fa kon ordonnance bi justice bi joxe DG il a l'obligation de l'exécuter parce que nous sommes en matière administrative le recours n'est pas du tout suspensif à l'exception de 4 affaires yoo xam ne dinañ ci ñëw kon lii dëgg mooy DG ak ministère ak le ministre de l'intérieur dañoo violer encore la loi parce que ñoom amuñu benn droit amuñu lu dul woon exécuter décision bi delloo Ousmane Sonko ci liste yi bis bu ñu demee pourvoi nag bañ kase décision bi ñoo xam ne kase nañ ko waaye ñu ni décision définitive amagul dañuy wax ni toujours le juge d'instance de Ziguinchor ci domaine bi day statuer en premier et à dernier ressort kon appel sax du am li ñuy wax appel amul pourvoi moo am parce que nous sommes en matière électorale te délai yi dafa gàtt moo tax dañ ni la bu fekkee juge jël na ordonnance dañ koy appliquer ci sens parce que nous sommes en matière électorale te délai yi dafa gàtt te cour suprême tënkuñu ko ci ay délai moom bu ko neexee mën naa dem bër bu ko neex te décision bi n'est pas du tout suspensif il doit être appliqué immédiatement le temps que état bu fekkee dafa bëgg a pourvoir en cassation mu pourvoir en cassation mais amul luñ naan décision définitive parce que nous sommes en matière administrative dissolution du Pastef ex-Pastef la ñëpp di wax amatuñ droit def benn manifestation publique te pourtant ñoom dem nañ cour suprême waa Pastef pourvoir nañ en cassation te appliqué nañ décision bi ci seen kaw ça veut dire que état bi dafa nekk dans la déni wala boog mu nekk ci li ñuy wax forfaiture waaye li muy wax amul fenn parce que c'est très clair boo demee ci par exemple la loi organique bi nga xam ne moo organisé cour suprême l'article 47 ou 64 ou 62 dama tiimagul waaye su ma juumee article 47 lay doon wala 74 dafa wax ni le recours en matière administrative n'est pas suspensif sauf 4 ñeent yi mu lim ñeent yi mu ni bu fekkee ni recours bi dafa jëm ci wàllu expulsion maanaam koo xam dañ koy expulser di ko génne dëkk bi wala wàllu extradition moo ko xam dañ koy génne jëlee ci dëkk yóbbu ko benn dëkk pour atte ko fa wala mu jëm ci wàllu élection maanaam des collectivités territoriales wala mu jëm ci wàllu héritage budul yi le recours administratif n'est pas du tout en matière administrative n'est pas du tout suspensif bu ñëwee dañ ko war a appliquer immédiatement kon lii mu wax ñoom dañoo sukkandiku ci leen neex mais sukkandiku ci benn loi dañoo jalgati la loi organique bi nga xam ne moo organisé cour suprême te lii nag yoon daf ko war a dindi parce que yoon bu ko dindee sax ñoom dañuy def leen neex parce que lii normalement bu fekkoon yoon am na ci réew mi ñoom amuñu benn droit sur l'obligation de l'exécuter lii yoon nag avocat Ousmane Sonko dañoo war a dem normalement dañoo war a dem référé liberté demande juge bi mu jox injonction le ministre de la justice mu exécuter mu doxal ordonnance bi nga xam ne juge bi da koo génne parce que juge mënul génne ordonnance bu la arrangé nga appliqué ko bu la arrangé wul nga ni c'est suspensif moo tax